di leen fàttali ni rek mën ngeen ñu suivre en direct ci suñu plateforme digitale à savoir Sen TV, Facebook l'officiel ou des médias également l'officiel sur YouTube wala rek boo leen fekkee am ngeen seen application des médias mën ngeen aussi ngeen télécharger ko sur Play Store wala App Store également en replay mën ngeen ñu suivre tout à l'heure suñu programme yëpp mën ngeen ko am en replay mën ngeen ko suivre quand vous le voulez 7 heures moo jot passé de 55 minutes ba tey yéen a ngi en direct sur Zik FM ak Sen TV un temps soit peu bien sûr dañuy jàll xanaa si revue des titres yi Birahim. waaw très rapidement peut-être ñu dellu si ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy tribune tey nag di wax ci benn délégation boo xamee ni ay sénégalais lañu ñoom nag dañoo dem fa li nga xam ne moom mooy ca Bamako ca Mali ay sénégalais yoo xam ne li ñuy bëgg mooy fexe ba tëj bi ñu tëj Mali te CEDEAO sabab ko ñu fexe ba dindi ko donc li ñu bëgg mooy sanction yi nga xam ne teg nañ ci kaw Mali nañu ko dindi yooyu les sénégalais nag bokk na ci ku ci mel ni Guy Marius Sagna waaye tamit ñeneen ñoo xamee ñi ràññee na leen mu ngi ci biir xët bu njëkk yéenekaay bi di tribune tamit dellu si ci li ñu doon wax sànq di général Mansour Seck nekkoon chef d'état-major général des armées moom nag dellu si na ci li ñuy woowee ay coup d'état ne nag ni militaires yi formé wuñu leen ngir ñu def ay combat dañ leen formé plutôt pour ñu def ay combat mais pas pour ñu dugg ci wàllu politique loolee nag moom mooy kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko loolu mooy militaires yi ñi nga xam ne dañoo jël li nga xam ne moom mooy yenn ci ay réew def ay coup d'état loolu warul doon seen cër ni ko yéenekaay bi di waxee ñu ngi doon wax sànq ci wàllu suukar si nga xam ne yokk nañu ko ak yéenekaay bi Le Quotidien nee na daal dafa am yokkute ci njëgub suukar si lan mooy nag ay sabab wala lu ko sabab ministère bi ñu dénk wàllu commerce àdduna ci directeur du commerce intérieur nee na daal ni décision bi bu ñu ko jëlee loolu depuis mois d'août la kon bañ ko jëlee du tey lan moo tax nag ñu xaar ba tey doog ko fësal loolu nag la yéenekaay bi di laajte beneen yéenekaay muy lu soxal mbiru Source A di wax ci coow li nga xam ne mën naa am fële ca Guet Ardo ndax xalif bu Guet Ardo ak ñenn ñi ànd ak moom ñoom nag nee ñu d'accord ñu ci ñu samp maire bu Benno Bokk Yaakaar di Talibi Ba nga xam ne tey jii lañ ko war a samp jox ko li nga xam ne moom mooy écharpe bi en tant que maire di maire sortant waaye nag jàpp nañu ni dañ fa yóbbu ay gendarme yu takku lépp ndax dañoo bañ mu am coow te coow loolu nag mën naa juddu foofu ndax yemuñu ci dañ daal ni maire bi nga xam ne dañ ko falaat dafa défier autorité moom nga xam ne moom mooy xalif bu Guet Ardo waaye nag am na tamit benn recours boo xam ne daf ko dugal kii di Abdoul Bagaral Ba di candidat bu liste ànd liggéey suñu gox ne nag ni boo mayul foofu mën nañ fa laale ndax daal coow li nee na kur ci wàll woowu dispositif sécurité daal teg nañu ko fa te waxtaan amoon na waaye mel na ni waxtaan bi mujjewul doon lenn ci lu soxal mbirub Award Finance loo xamee ni Fin Award le plutôt projet Award ne daal ni financé nañu ko lu tolloog 1 milliard ci francs CFA waa USAID ñoo def loolu waaye nag mel na ni lii xëy daal neexul ndax ONG américaine bii di RTI ne daal ni dafa takkal benn contrat ak ADEMAS ak DEV ak SYCODEV ak yeneen ñetti organisation kon non gouvernementale yu Sénégal mu am benn lettre boo xam ne nag yabal nañu ko waa USAID yónnee leen ko ak waa Congat ne daal ni li ngeen di def tegu leen ko fenn leneen muy yéenekaay bi di l'évidence moom wax na ci li waral ba léegi daal amaguñu gouvernement bu bees loolu nag laaj la bu sampu lan moo waral ba léegi mbir yi mel lu xaw a tagga témbe loolee nag àddunañ ci biir yéenekaay bi di l'évidence wax na tamit ci gaynde Sénégal yi nga xam ne jël nañu ndam li ci Coupe d'Afrique des Nations moom nag njiitu réew mi loo xam ne sas na ko tey ministre des sports di ay sas yu yees beneen yéenekaay di Vox Populi di wax ci scandale boo xam ne am na ci Société Générale Sénégal SGSN la tudd benn daal scandale boo xam ne daal dafa am yoon boo xam ne dañ fay jaar ngir lekk wala luubal koppar ku ñuy woowee Thiam alias Saliou Ndiaye importateur de riz la moom ceeb lay indi ne nag ni dafa taxawal loo xam ne daal tegul fenn lépp ngir mën a tibb lu tolloog téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñetti millions ci compte yu ONECA muy nag loo xam ne daal Nouvelle Frontière ak China Road ak Bridge
ñi nga xam ne ñoom ñooy defar yenn ci ay pont yi seen loxo daal mel na ni laale na ci négociation nag diggante état ak syndicat d'enseignants Vox Populi nee na daal Macky Sall mu ngi teg pression gouvernement am nee na daal nañu fexe ba li ñu jotoon waxtaanee nañu ko daal fësal te ñu teel ko finaliser ba nga xamee ni daal yenn ci ay coow yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñu mën koo dakkal ci wàllu jàng ak jàngale ñii di waa UNAPES nag di ñii di waajuru ñiy jàng ne nag ñoom d'accord ñu ci li nga xam ne moom moo fi xew mer nañu ba futu ndax dañ daal ni samedi sax fas nañu yéene fësal ko dañoo fas yéene génn ci mbedd yi ngir daal wane ni daal ñoom daal d'accord ñu ci li nga xam ne moom mooy lii xew beneen yéenekaay di wax ci les échos nag àdduna ñeenti fan gannaaw bi ñu jëlee lii di trophée bi fële ca Coupe d'Afrique des Nations gaynde yi nag ba léegi ñu ngi leen di wéy di leen sargal te Macky Sall nag ne daal li nañu fexe ba coupe bi nañu ko yóbbu ci fukk ak ñeenti régions yi nekk ci biir Sénégal ba ñëpp mën koo teg bët xam ne daal Sénégal moo jël ndam li waaye tamit buñ ci am nañu génne benn téere boo xam ne day dellu si ci l'épopée des lions waaye tamit benn film boo xam ne daal ëllëg fileeg ay at nit ñi dañ ko mën a toog di ko sataanaat fàttaliku ni gaynde Sénégal am na jaloore gu rëy goo xam ne def nañu ko nga ci atum 2022 leneen muy benn koo xam ne dañ ko fàtt fële ca Sam Notaire Guédiawaye bés bi ñuy dalal gaynde yi au fay nag moom dafa fàtt Camara B lu jël ay paaka daal jamate ko te lépp ndax lan 20 000 francs di ñeenti junni loolee nag la ñu xëy fësal ci yéenekaay bi di kon addu ci wàllu woowu détente nag mën nañ jàpp ne am na enquête yéenekaay moo dellu si ci ndax mbir mi dootul ay retombées ci wàllu sport kese waaye tamit am na retombées ci wàllu politique ak ci wàllu social ndax mel na ni fi ñu toll nii bu amoon lu ñagas xaw na wàcci mbir yi xaw naa sedd te li ko indi du lenn lu mooy lii di Coupe d'Afrique des Nations mi nga xam ne gaynde Sénégal gàddu nañu ko nee daal li fi ñu toll nii adversaires yi nga xam ne ñoom ñoo gënoon a virulent gënoon a sonal kii di président Macky Sall wala moom ci boppam mu sonal leen daanaka dañoo jël lépp teg fële ndax gaynde Sénégal yi Cheikh Tidiane Gadio nag nee daal ni dafa am loo xamee ni ñoo ko moomal suñu bopp te faw ñu gën koo téye sàmm ko Pape Diop nee na daal ni dañoo war a seet nu ñuy mën a waxtaanee jéem a seet nu ñuy réfléchir ngir daal fexe ba sénégalais yépp ñu booloo leen mbirub 3e mandat wàllug prochain premier ministre et mbirub élection législative yi loolu donc jàpp nañu ni dina doon ay points de crispation waaye nañ fexe ba dindi ko yéenekaay bi di l'Observateur moom di àddu ci lu soxal nag kii di Kalidou Koulibaly moom dañoo sàccoon téléphone am donc li ñu naan daa am ñuy gàmmu am ñuy raas dem waaw léegi am. leneen daal li ci bon yooyu ñuy def daal sargal yeeg yooyu daal xamuñu ci fan lañ ko sàccee waaye li wóor mooy ni àllarba bi 1h du matin jotee localiser nañu téléphone bi fële ca Maris ëllëg si ñu localiser ko ca Colobane gannaaw gi ñu fekk ko ca Padoua waaye nag li yéeme mooy ki sàcc iPhone 13 bu capitaine des Lions yi ba léegi neewuñu la diw la. jot nañu téléphone bi. ci li ñu xamal xam nañu téléphone bi jot nañu téléphone bi waaye ba léegi nañu ni kii moo yore téléphone bi ndax loolu li xaw a ëlëm nag yéenekaay bi l'Observateur mooy ni. ñi jege woon ñëwul ba ca buntu pale ba teg te ña ko jege woon sax moom ñu mënoon dem ba jege ko. ñu bokkul ci supporters yi nga xamee ni peut-être ñoom xaw nañu sori ki nga xamee ni moom mooy capitaine beeg équipe bi yeeg yooyu. ñoom daal danañu daal li wóor mooy ba léegi neewuñu li diw moo sàcc téléphone bi gis nañ daal téléphone bi wër na biir Ndakaaru ndax Maris la woon lañ ko borné woon ni maanaam mu ngi woon foofu ba ñu localiser ko ni mu ngi Maris gannaaw ñu ci ëllëg si ñu localiser ko Colobane ba waa section recherche dem fa am ay nit ay téléphones yu bari yu ñu jël yoo xamee ne nañ dañ leen sàcc waaye gannaaw gi ñu fekk ko fële ca Padoua kon téléphone bi wër na waaye ka ko yoroon wala ka ko sàcc ba léegi xamuñu ko téléphone da doon def caravane xam naa. waaw moom peut-être xam naa sargal la woon waaye li wóor daal mooy ni laaj bi mooy lan moo kan moo ko yoroon ak nu mu demee Rewmi Quotidien Sport moom it nee daal ni jot nañu gis téléphone bi fële ca Colobane fa la ñu téyewaatee wala fa la ñu jëlee téléphone bi
léegi nag bon est-ce que dina baale en tout cas nañ ko delloo téléphone kii moom mu ngi baale yéen kaay bi di stade di fësal ni Aliou Cissé gannaaw bi ñu jëlee ndam li ne daal ni baal na ñëpp ma ngay jéggal ñëpp ña ko doon wax ña ko doon def ña ko doon wax lu nekk tamit leen daal jéggal na ñëpp gannaaw jël nañ ndam li daal loolu moo ci ëppoon importance dëgg yàlla waaw baale daal moom fa lañ toll fi ñu toll ni daal nee na daal ni jégal nañu ñëpp ci wàll boobu nag am nag leneen loo xam ne fës na nag mooy faw ñu leeral ko ndax record nee na daal ni am na coow lu am ci comité exécutif ak fédération sénégalaise football mooy prime xaalis bi nga xam ne Macky Sall daf leen ko jaglal indi nag coow seen biir ndax 3e ak 5e vice-président bu fédération sénégalaise football dafa mel dañ leen a fàtte ca ba ñuy joxe lii di prime yi comité d'urgence bi moom dafa jàppoon ni lu tolloog juróom-benn fukk nit ñoom ñoo waroon a laal ci ay prime donc 60 personnes Djibril Wade moom ba ñuy def cérémonie bi fële ca palais ba sax daa mujj gedd lan moo ko waral mu ngi ci yéenekaay bi di record garde du corps bu maître Senghor nag moom la ñu dóot baaraam tuuma ne daal ni bon luy ji njàkk yow yaay njàkk dañuy jeexal ak yéenekaay bi le témoin ndax dellu si na ci lu muy woowee partage wu bouquet ci wàllug loolu ñu séddale gaynde yi ak seen staff ak encadrement bi neen daal ni ci biir récompense yi nga xamee ni jox leen ko te président de la république jarale ko gaynde yi am na ay ministres yoo xamee ni ñoom dañoo laalaat jël nañu jëlaat ci premier muy yii ak yu jiitu woon parce que xam nga ci wàllug Coupe d'Afrique des Nations am na loo xamee ni waa CAF dañu koy jagleel équipe yi ci étape boobu mën a nekk muy quart de finale dem nga demi-finale mu am lu ñu la jox dem nga finale ñu am lu ñu la jox dem nga finale ba jël coupe bi tamit am loo xam ne ni CAF moo la koy jagleel ne daal ni fédéraux yi am na ñoo xam ne daal dañoo jiital seen bopp ne nii d'abord balaa ñoo jox keneen c'est da lay bukki bi njur bi sàmba ñu tàmbalee ko ci ñoom muy nag ay xaritoo seen biir loolee nag ab scandale la boo xam ne ni yéen kaay bi le témoin quotidien ne daal ni du lu ñuy fàtte leneen nag muy Serigne Mountakha bi nga xam ne ni jagleel na ay kàddu Idrissa Seck nee na ko yaa ngi ci yoon wi c'est l'occasion peut-être di sargal tamit mboolem jigéen ci réewum Sénégal ak ci àdduna bi ak bés bi nga xam ni moom may màggalu Porokhane ñu jagleel ko tey jii te ku wax Porokhane wax soxna Jaara Buso soxna Jaariyatu Laay nag di bés boo xam ne ni bés bu màgg la bés bu sell muy màggalu Porokhane di ñaan suñu borom ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dem ñëpp yàlla suñu borom nangu ñaan yi te di ci sargal tamit di ñaanal suñu borom sëñ Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moom ma nga jamono ji ca Porokhane foofee ca biir Kaolack la nekk. aywa Birahim peut-être très rapidement ñu ñëw ci actualité boo xamante ni fan yii yëpp amaana wax nañ ci sax mais liñ ci waroon a wax bëriwul noonu ndax kan bi nga xamante ni jot nañ ko remporter muy affaire militaire yooyu nga xamante ni waa MFDC ñi ngi leen teg loxo foofu donc ça fait 16 jours maintenant ba tey ñi ngi leen téye mënuñu dem mënuñu dikk et ba tey wutuñu ci ay saafara qu'est-ce que ça peut rapporter comme conséquence plus tard. waaw saafara nag jàpp naa ni xam nga maa ngi gis nit ñi di wax naan dégguñu autorité yu Sénégal yi wax ci ñenn yi sax naan maire Ziguinchor nouvellement élu lan moo tax waxu ci di Ousmane Sonko ak